salaamaaleykum yéen a ngi ak Saala bu seen émission fee mu fii ak feneen waru may mun a tey moom féroce lañ yeewoo féroce ñu am ay kaani guana gis nga dañuy trier yu dëgër yi nga xam tojul bëttul deful dara ñu denc ko pour tëmbal yu bëtt yi gis nga ko moom la ñuy jël raxas ko ba mu set def ñaari doomu soble yu mag def laaj def poivron jaune gis nga ko def ko ci suñu mixeur lu ñuy def tout simplement mooy mixer ko ba mu nooy nepp gis nga ko noonu mais kaani nag comme ni ngeen gisee ma koy liggéey dee leen jël seen précaution sol leen gant boo leen ko utiliser kaani jaune bi dafa saf ba nga ni ma lii lu mu doon bu ko defee ma daal di koy sotti ci marmite bi def si dëwlin bu doy nag parce que dëwlin bi après moom mooy nekk conservation pour confit kaani bi bu ko defee bu ñu defee dëwlin ñu daal di ñëw xorom mënta ñàkk bu ko defee ki may defal kaani bi def si bëgg bouillon ma laal si bouillon mais c'est facultatif vous n'aimez pas vous mettez pas voilà donc ma daal di yëngal gis nga ko bàyyi kaani bi di ñor nii mi ngi ci jàmm mais su commencé rek di tuqi il vaut mieux ngeen ut kubéer tëj ko gis ngeen ko ni sinon day tëb seen yaram bi te fu mu tëb day tàng lu yàgg saf nga damay ubbi kubéer gi tuuti booy yëngal du tëb bu ma paree immédiatement rek daal di tëjaat sinon day tëb fu mu dal ci sa yaram bi muy fet-feti voilà gis ngeen ko noonu suñu kaan yi ñu bàyyi ko muy ñor ñu togg ko gis nga ko noonu ba mu ñor xomm voilà gis nga ko ni suñu kaan yi ma ngay ñor xelli diwlin biñ ci defoon bu ko defee lu may def tout simplement mooy damay ñëw assaisonné ko dama ciy def moutarde bu doy gis nga ko benn kuddu moutarde voilà bu mag gis nga ko daal di yëngal def si neex ba bëgg a dee lu ma si yem ma def si vinaigre bi gis nga def naa ci lu xaw a takku pour mu dagg safaayu kaani bi tuuti parce que kaani dafa agressif de voilà bu ko defee ma daal di ciy def tuuti suukar tamit moom tamit gis nga mu ñëw indi tuuti douceur ci kaani bi voilà ñu daal di yëngal jëlal suñu koofi kaani pare na jëlal ñu yëngal bàyyi ko mu tàng tuuti ñor tuuti ak kii bi dëwlin bi gën a xelli voilà bu ko defee gis ngeen ko suñu kaani pare na jëlal rafet jaune mais goût bi mu am goût bi dafa neex ba nga ni ma lii lu mu doon jëlal ma lii voilà mi ngi noonu lii lañ leen indiloon tey bu leen fàtte abonné aimer partager soo leen amee ay question ci commentaire yi la merci Mounass ak Ngati